ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. mbokk yi gannaaw buñ jullee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kañ saxaaba yi ridwanullahi alayhim ñaan suñ borom yokk ci ñoom ngërëm yokk ci ñoom ay maqaama. mbokk yi weeru koor wii ñu dëgmal buñ ko doon jàngat dan naan ab école la. weeru koor ramadaanu kal madrasa weeru koor moo ko école ñooyam ab école jàngalekat lay doon luñ fay jànge moo fay nekk luñ fay formé moo fay nekk. kon weeru koor wi at mu jot day ñëw ubbi ay buntam kon ni école di ubbee ay bunt. école day ubbi bunt di gàttandu ay élèves weeru koor day ubbi ay buntam di gàttandu ay woorkat di gàttandu ay jullit bu ñëwee mu am matière yum leen amal ci ay waxtu yu bokkut. mbokk yi weeru koor am na ay matière yoo xamante ni pratique la laaj gannaaw buñ ko tëwëree ba noppi. théorie ak pratique bokk na ci matière yi ñuy pratiquer mooy ñam xiif ba dëkkandoo bin dëkkal te yàlla dogal ak xiifam daan yàgg li muy dëpp cin moo ëpp li muy teg cin nga yëg cafka xiif ak wextan wa ba tax bu ëllëgee bu la nit sàkkoo ci yow ndimbal ñu ne jàngaloon nan la kat matière bi ñuy wax xiif ni mu mettee ak ni mu wexe. mbokk yi waaye weeru koor dana jàngal doomu aadama ni ko da ngaa war a yar say cër ndax yar say cër mooy taxa sàmm cër bu mag bii mooy awra. alquran nee na ku mënta sàmm bët sàmm awra du la yomb nan njëkk a wattu bët wattu awra dog cee topp. qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfadu furujahum. mbokk yi bokk na ci matière ba ca topp julli. weeru koor day jàngale matière bu ñuy wax naafila nag li muy tekki mooy ndollin an naafila ataaka mawasia ataaka la ko wax naafilat al qurani fiha mawaidun wa tafsilu fële ci baanat suaadu fi qalbi yowma matbulu. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na matière bii nag muy naafila ku taxawee ci weeru koor ay naafila te gëm yàlla tax nga def ko ak sàkku tuyaaba bàkkaar yi nga amoon avant nga dugg ci weer yu ñu jéggal la ko. te doomu aadama nag war nay góorgóorlu ba set wicc ci bàkkaar sunu borom bunt bu mu ñu mën a jéggale rek ubbil nañu ko fu mu ñu mën a baale rek ubbil nañu ko lu ñuy jural àjjana lu ne wax nañu ko kon nag ñun ñoo ci des. kon lii fóot ay bàkkaar ñëwati na mooy naafilay weeru koor yi day effacer bàkkaar yi at mi nga weesu day effacer bàkkaar yi nga amee woon. kon rikk nag mbokk yi nañ ci góorgóorlu. bokkaat na ci matière yi muy jàngale mooy njàngum alquran ndax alquran ci weeru koor lañ ko wàcce woon bu nee njàng alquran nag bu kenn yaakaar ni da ngay am jukki bu mag doog a jàng da ngay nekk ab xaafis bu ko mokkal doog a jàng. alquran dañuy kenn ku ne li nga ci man ak fi nga ci toll dee ko bàyyi xel. kon kenn kun ci génne amut. faqra'u maa tayassara min alquran kenn ku ne li jàppande ci yow ta nga jekk ko dee ci bàyyi xel foo toll dee ko dundal ci alquran yaa ki yor jukki bu mag bi yéen a yam bu ko dee dundal foofu la dooleem yegg yéeneem mooy daa toll ak dooleem yow sa yéene daa toll ak sa doole. kon li nga am donte amma ba naasi la nekk ci donte sabbi ba naasi la nekk ci donte alam nasrah ba naasi la nekk ci yéen a jaa ca am solo bu sellee ngir dundal weer wi ci alquran buñ fayee borom kaamil yi fay la. kon faqra'u ma tayassara min alquran kon alquran a ngoog dañ koy dundal ci weer wi bu kenn xaar am jukki bu mag doo koo jàng kenn ku ne jukki bi la saa borom dogal nga am ko jukki boobu dundale ko alquran. mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nag alquran jooju dafa gore ba àgg ci ñi ko doon taxawee di ko jàng ba seeni làmmiñ tooy ci bu ëllëgee yawmal qiyaam da leen di taxawu tinu leen ràmmu leen moo tax mu ne dee leen jàng alquran ndax alquran day tinu ëllëg yawmal qiyaam.
bokk na ci matière bi école bii di jàngale mbokk yi école bi ni wax Ramadan tabe matière finance al infaq fi sabilillah mooy yëkkati sa alal di ko joxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na lu am solo ci wàllum joxe nee na sarax bi nga saraxe ëllëg yawmal qiyaam bu nit ñi nekk ci naaj wu tàng jant bi ñu wàcce ko ba mu tiim yuuru doomu aadama yi la nga daan joxe ci ndogu di ko sarax ay nit ñu ciy ndogu loolu lan lay defal mbaar mu la tiim ba doo yëg aw naaj doo yëg aw tàngoor ba ni yàllay atte jaam yi kon kenn ku ne na la leer ni miis mburu yi ngay joxe na muy toll ci weeru koor wi ak tàndarma yi ngay joxe ni muy toll ci weeru koor wi nga koy joxe te yàlla tax na la leer ni loo ci joxe ëllëg am mbaar lan la koy defal na la leer ni ëllëg loo ci joxe dana la ko keral bu ñëpp yi nekk ca naaj yow doo nekk ciw naaj ndax da ngaa waajaloon sa bopp lu la mën a keral ndax yawmal qiyaam ku fa yóbbuti bagage kenn du la daajal waaye ku yóbbu ay seng yóbbaale ay bant yóbbu ay pont bu àggee malaaka yi daajal la kon ndogu yi ngay joxe bul xeeb benn tàndarma mi ndax sa doole fa la yem bul xaar ba am kilay tàndarma doo ko joxe joxeel li nga toll seytaane nag aka mën a jekku nit danaan ko gaa yaa ngi def lu rëy yow amagoo lu rëy déedéet yàlla waxtu ne danaa la defal ni nga toll maa séddale waaye ni ma séddale daa tolloowut waaye kenn ko ndil jëfe ni nga toll mbokk yi nan bàyyi xel ni kon joxe ndogu lu yéeme la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sarax miskin fexe ba xolam sedd xelam dal tàngooru bàmmeel yow mi dëkk di sarax miskin ba xelam di dal na la leer ni tàngooru bàmmeel doo ko yëg bàmmeel na mu tàngee na mu lëndëmee yow doo ko yëg ndax li nga doon saraxe muy mujj nekk luñ lay sampal foofa di la seral di la leeral ba yawmal qiyaam taxaw kon gis nga yëkkati ndogu kon jox sa mbokkum julit ibnu mas'ud radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na leen ana kan ci yéen mooy tànn alali ndonoom gënal ko alalam alali ki koy donn gënal ko alalam alali ki koy donn gënal ko alalam ñu ni ko waa ku baax ki leeralal ñu loolu mooy lan mu ni li ngeen jiital ci seeni bàmmeel ak ci seeni compte yawmal qiyaam loolu mooy seeni alal waaye li ngeen bàyyi ci compte adduna yi alal yi ñi leen di donn lan boo leen dee dencal ak a korkoral nag ñi leen di donn ba fàtte seen bopp jiital yawmal qiyaam perte ngeen ndax ñi leen di donn mën na leen donn ba noppi défier kon kenn ku ne waajalal sa bopp wal tansur nafsum maa qaddamat li gadin mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sarax bi gën ci xeetu sarax yi mooy nga regguloo xol bu xiif jàq ndax xiif nga fekk ko jox ko mu lekk ba regg sallallahu alayhi wa sallam nee na mboolem sarax boo ma sa def regguloo nit ak a gën afdalu sadaqa an tusbi'a kabidan ja'ian sarax bi gën ci sarax yi mooy nga fekk ku xiif nga fexe ba mu regg kon koor gaa ngi ñëw fexe koo xamante ni bi mu wooree bëccëg gépp cëram yépp moo ngi doon sàbbal yàlla yëgul ni cër yaa ngi sàbbal yàlla ndogu jot cër yi war a yëg bànneex nga ñëw fekk kook bànneex bégal cër yooya suñu boroom dana ko fay moom mi wooroon waaye yow mi tax cër ya bég kenn du la fàtte mbokk jullit yi weeru wun mën a préparer góorgóorluñ ceeg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku dog dundal ab mbokk jullitam bu xiifoon ba mu regg na xelam di dal ci nit àjjana jige na ko lool yàlla dana tàbbal nit àjjana koo xamante ni daa dundal nit mu lekk ba suur mbokk yi xissaa ngi nii ci xissa yi yonent bi daan jàngale koo xamante ni dundam gi li ci ëpp ci mooy yàlla la ko nekkoon musta def yàlla lu yàlla gërëm ci li ëpp ci dundam benn bis rek lay dox yam ci benn muus ci fajar gi muus mi kot ndax sedd bu metti jigéen la woon mu dindi muuraay gi muuroon ci bopp bi sàng ko muus mi toog ci wet gi di xaar muus mi jant génn toog ci wet gi ba jant bi génn ba muus mi fuddatuku
ba mu soxla ku dindi muuraay gi mu dindil ko muuraay gi mu daw. loolu la mos a defal yàlla keroog bi mu faatoo la yàlla wax malaayka yi jëlil leen ma kële préparel ma këram ci àjjana. sëriñ bi ki yàllay jaare ci muus di la jéggal boo ko jaaree ci doomu aadama bi ko gënal ci ñëpp nooy def. mbokk yi beneen a ngi nii ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu daan jàngale ñu jëlee ko ci Abu Zarrin al-Xifaari radiyallahu anhu sallallahu alayhi wa sallam doon a jàngal ci joxe aw ñam ni mu amee solo dundal ku xiif ni mu amee solo. hadis bi Abu Zarrin moo ko génne moo ko solo woon ci nabillahi al-Mustafa alayhi salaatu wa salaam. Abu Zarrin nee na yonent bi danoo toog bis mu ñuy jàngal joxe aw ñam importance bi ci nekk. mu ne am na benn jaamukatu yàlla ci banu Israil jaamu na yàlla lu tolloog 60 sana 60 ans juróom benn fukki at musta mooy yàlla juróom benn fukki at musta mooy yàlla. benn bis la ko jigéen tarxisloo mu njaaloog moom keroog lay doog a mooy yàlla. jigéen na ko tarxisloo mu njaaloog moom bim njaaloo nag ba pare dënn bay rëf-rëfi mu jaaxle lool tiit di jooy. muy dem ca dex ga di sangu ji yóbbaale miisu mburu yim yoroon bi mu nekkee ci biir dex gi teg mburu mi ci tefes gi benn waay yàlla boo xam ne xel ma daa rëcc ñëw joxoñ ko mburu mi ne ko daa yittewoo mburu mi mu daal koy joxoñ ni ko jëlal daal di continuer dem sangoom daa génn ca dex ga rek malaaka yi jël ruuxam. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni yàlla bi muy xisaab bi muy réglé kooku di ko audit malaaka yi dañoo jël jaamu yàlla juróom benn fukki at yi 60 ans yi teg ko ci balance njaalo bi ëpp ko doole jaamu yàlla gi daanu. njaalo bi moo daanu jaamu yàlla gi yéeg ci kaw ndax njaalo ga ëpp doole juróom benn fukki at mu jaamu ko yàlla njaaloo benn bis mu yàq juróom benn fukki at yépp. ñu xool gis ñu leneen lu mën a gëstu sun borom ni leen ñaari miisu mburóom ya nag dangeen koo fàtte. ñu jëli tuyaabe ñaari miisu mburu yi teg ko ci balance bi ñaari miisu mburu yi wat njaalo gi ba njaalo gi xamul fan la jëm ñu daal di sukkandiku ci tuyaabe ñaari miisu mburu yi jéggal ko dugal ko àjjana. kon xoolal juróom benn fukki at jaamu na ko yàlla ñaari miisu mburu yi ëpp doole loola. ndax lan jaamu yàlla gee moom kese ci moom la yem waaye nag mburu mi daa bàyyi koo ci moom dem ci mbokkum jaamam jaamub yàlla bi mu jaamoo yàlla ci moom loolu la yàlla sukkandiku. kon nañuy jaamu yàlla ci biir jaam yi nañuy jaamu yàlla ci biir jaam yi yàlla buñ gëstoo jaamam yi rek mu bëgg ñu te ku ko dimbalil jaamam yi mu dimbali la waaye ku ko sàgganeel jaamam yi mu sàggane la. kon lii des na ci jàngat ni joxe aw ñam dara tollut ni moom dundal ku xiif dara tollut ni moom. kon weer waa ngi ñëw lu waay man bul ko xeeb ñi taxaw ci tali yi laaj sax bu leen jéppi yëkkati la nga am joxe te continuer. ndax ñooñaa ngi joxe ndogu koo xamante ni bu ñooña amutoon ci kaw tali bi nit dana dem fu sori cib tukki te du ndogu te gaaw a dog sab koor ci sunna la bokk te ñooña café lan lay jox nga naan continuer ñu jox la tàndarma nga continuer bu kenn xeeb lenn nan def te yàlla tax ndax ki bàyyi nappi këram bàyyi ndog yi këram bàyyi soxnaa ki njabootam taxaw ci tali kooku yéene na yàlla fay ko kooku lam def ndawut de yow yaa ngi sa biir kër di ndogu waaye moom moo nga taxaw ci télé ba di bàyyi xel jaam boo xamante ni tey jii la koy noppee gis bi mu ko joxee ndogu la koy noppee gis kooku lan la am ci intérêt ci loola jox ko te yàlla tax nga wëy. kon ñoo ngi soññ suñu bopp weer waa ngi ñëw waaye weeru dimbalante la weeru taxawante la weeru financement la jëmale ci suñu mbokki jullit yi waaye weer la waxan weeru jaamu yàlla la ci diggante jàng alquran waaye diggante nawaafil yi waaye diggante nag sàmm cër yi ba cër bu ne doo ci def lu la yàlla jéppee. tawil lana umrana saxi lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiqi yallahu wa dammiran kulla a'da'in tudurru bina qabla alwusuli lana yallahu yallahu wa kullana aasiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaya dahra yallahu wa afatin aatin maqussatin mehanin zalzalatin shiddatin walfaqri yallahu bur yàlla yaa mën a samp jaam yàlla nga ñu samp koo samp kenn du ko sempi yàlla nga ñu samp bur yàlla yaa